dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yi di ko partagé ak ñeneen bu lañ fàttee bës ko la notification bi jaa ngeen jëf mbokk yi. président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa jël ki nga xam ne moo di général Souleymane Kandé daal di koy yóbbu fi nga xamante ne moo di New Delhi fële ca Inde pour mu nekk foofu attaché militaire maa ngi ciy ñëwaat mais en attendant ki ko remplacé mooy général de brigade Maguette Ndiaye. Maguette Ndiaye nag moom inspecteur des armes et des opérations moom la woon fële ca inspection générale des forces armées moom tamit moom la ñu defoon chef d'état-major de l'armée de terre entre 2017 ak 2018 mu nekkoon tamit commandant de la force d'intervention de la CEDEAO fële ca Gambie teewal na Sénégal Gambie Guinée-Bissau Burundi Darfour ak ci Mali moom nag dafay làkk lu mot juróomi làkk muy olof français anglais allemand ak espagnol mu ngi am tamit diplôme am fële nga xamante ne moo di ci États-Unis ci université bu ñuy woowee West Point en 1990 moom nag formation bi nga xam ne moom la suivre muy formation militaire ak aussi formation spécialisée moom nag moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye choisir pour léegi mu jiite li nga xamante ne moo di armée de terre mu jëlee fa nag ki nga xamante ne moo di général Kandé coow li nag bëri na ñu ngi wax ne général Kandé moom moo nekk di kaas di wax ne dafay attaquer décision boobu noonu ndax président amul droit di ko jël di ko def attaché militaire ci beneen réew maanaam daf ko tuutal daf ko wàññi ci li nga xamante ne moom loolu la defal Sénégal surtout par rapport ak MFDC mu ne ñi nga xamante ne ñooy mouvement force spéciale yi nekk foofu noonu ñoo ngay feetu parce que moom moo leen xeex depuis quelques années mais nag li may joxe juste comme information mooy ne président bi fi nekkoon ex-président Macky Sall moom moo signé benn décret mu ngi ko signé le 29 mars maanaam bi ñu defee élection ba nga xamante ne ñeenti fan moo des pour passation de service ci décret bi nga xam ne ex-président Macky Sall mu ngi ko signé le 29 mars 2024 dama koy préciser waat mooy ci loolu décret yooyu nga xamante ne moom moo ko signé woon lépp pour mettre les bâtons dans les roues comme ni ñu koy waxee ñu ngi ci bind article 1er ci li nga xamante ne moo di politique de défense su Sénégal bu mu nekk di mener dinañu créer li nga xamante ne moo di ay représentation diplomatique sénégalaise comme ni ko organisation poste diplomatique yi di demander dina am benn mission militaire boo xamante ne ki koy yore benn autorité la boo xam ne officier général lay nekk supérieur des forces armées chef de mission militaire moom nag ci poste boobu ñuy nekk ni ñu ko nar a woowee moo nekk attaché de défense et de sécurité donc président ex-président Macky Sall moo ko signé le 29 mars 2024 waa léegi quel est le problème poste boo xamante ne ex-président Macky Sall moo ko créé avant muy dem 4 jours avant lu mu ci jublu woon lu tax poste bu mel nii te musul amuñu ko woon moom mu créé ko signé ko moom mi nga xamante ne mooy général Kandé bii nii nga xamante ne président moo ko jël moom mii nommé nekk chef suprême des armées jël ko yóndi ko foofu ne ko na dem teewal foofu Sénégal mu ne moom luy nii neexu ko mais lan moo tax moom muy xataraa yu bëgg a resté ma fàttali ne en plus mu nekk chefu armée de terre moom tamit mooy jiite force spéciale sénégalaise yi mais force spéciale sénégalaise yi mu jiite loolu wóorul ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ñu waxante dëgg élément Macky Sall mënoo ko jël nga koy bàyyi muy jiite armée de terre ak aussi force spéciale ça veut dire que yow sa nguur yow toogoo tu n'es pas assis wóorul coup d'état xaj na ci ñi nekk di def coup d'état ci sous-région bi yëpp ñoom ñoo jiite woon li nga xamante ne moo di force spéciale lu seen réew yi donc il a bien fait mu jël ko sori ko lool ci côtéem donc ñi nga xamante ne ñoo nekk di tëpp sur ça surtout cette presse opposante comme opposition amul Sénégal presse bi mu ngi def le boulot comme il faut pour ñoom donc pourquoi ñuy génn ñoom dinañu def le travail mais fii ngeen ñuy fekk parce que suñu rôle mooy ñi nga xamante ne ñooy sénégalais yi di dégg coow rek te amuñu information yi xam ngeen ne man duma leen wax c'est vrai nag dama far mais duma leen wax loo xamante ne du dëgg wala loo xamante ne man fi ma koy teg leeru donc lii mooy information bi su ngeen ko déggee mu nekk ci télé yi mu nekk ci rajo yi mu nekk ci yenn site internet yi nga xamante ne xam ngeen bu baax seen ay mission yi ñu leen di jox lii la kese
mbokk yi ñu ngi leen di ndokkee lu baax topp ngeen topp seen YouTube bi di MSTK TV waaye ñu ngi leen di ñaan leen ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yi di ko partage ak ñeneen ndax njariñ li gën a mën a yaatu mbokk yi bu leen fàtte di bës cloche de notification bi ndax mooy tax vidéo bi ñoo ngeen bokk ci ñu koy njëkk am mbokk yi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bu mu jugee démb ci li nga xam ne si mooy assise nationale yu jëm ci jubbanti lii di magistrature bu Sénégal muy attekaay yu Sénégal ki nga xam ne mooy président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa wàcc ki nga xam ne si moo di général Kandé nag moom moo jiite woon li nga xam mooy armée de terre moo jiite woon tamit li nga xam mooy force spéciale bu Sénégal mu nekk benn corps de l'élite bu am solo boo xam ne si macha allah dañoo am doole trop macha allah ñuy féete ci armée bu Sénégal. kim ko remplacé na ñu di ko waaye général Maguette Ndiaye nag ku nekk xam na ko moom moo jiite woon délégation bu am solo bi nga xam ne si force militaire bi wàcce woon fële ci Gambie jële woon fa Yaya Jammeh moom général Maguette Ndiaye moo ko jiite woon. général Maguette Ndiaye nag ku ko xamul na nga xam ne borom xam-xam bu mag a mag la mu ngi jàngee ca Amérique université bi ñoo West Point foofu la jàngee mu jiite woon armée de moom lañ jox léegi mu jiite li nga xam mooy armée de terre. général Maguette Ndiaye lu mat 5 langues da koy làkk juróomi làkk mën na koo làkk macha allah. général Maguette Ndiaye nekk koo xam ne si yàgg naa teewal réew mi di réewum Sénégal fu bëree bëri ci sous-région bi waaye bu Gambie bi da cee mujj parce que dafa def jaloor yu am solo dem na ba jëlee fa ki nga xam moo di Yaya Jammeh te bal tàkkut sagat xëy ñu ne ko wala fi di waxee. général Maguette Ndiaye moom lay président de la République am confiance bi nga xam ne si moom la jox li nga xam moo di armée de terre. ki nga xam ne si dañoo wax ne mooy général Kandé nag dafa wax ne ma ngay tëb ndax dafa am lu ko naqari trop yóbbu ki ñu ko yóbbu fële ca Inde ak def ko attaché militaire. moom dafa jàpp ne dañoo wàcce garaatam wala dañoo wàcce doole ji nga xam ne si moom la ko yàlla jox fii ci biir réewum Sénégal en tant que général mu ne loolu musta am buñ déggee wax jooju nag day mel ne kii di président de la République loolu mu def koo sañut waaye loi bu Sénégal muy li nga xam ne si mooy constitution bu Sénégal moo ko may mu sañ a fal ku ko neex fii ci biir réewum Sénégal moo xam soldat nga moo xam civil nga ci nu mu ko neexee ak anam gu mu ko neexee wax nañ nag biñ liiree y a certaines presse fii ci biir réewum Sénégal dañoo wax ne Sénégal Kandé nee na day attaqué décision boobu fële ci Cour suprême kon nag ñu marché xool ba xam Cour suprême bu fa jugee lan la fay mën a jëlee waaye li wérte wóor daal mooy li armée de terre moom boo fa bëggee teg nit da nga fay teg ko xam sa homme de confiance parce que général Kandé information yi ñu am mooy ku jekkoon président de la République son excellence Macky Sall la ex président bu Sénégal moo tax mu jiite woon armée de terre mu dolloon ko ci beneen garaat muy jiite li nga xam mooy force spéciale bu Sénégal. léegi nag imaginez koo xam si dafa jiite woon trop président de la République bu wàcc mu defoon ko général armée de terre loolu passé mu dolleeti ko ci li nga xam si mooy général boo xam si moom moo jiite waat commandant bi nga xam ne force spéciale bu Sénégal moom moo ko jiite waat président de la République kon bu tëddee wërta mën a nelaw ba ay nelawam yandoor parce que kat buñ fàtte ne kii di président Macky Sall bu ay pexeem joyoon kii di président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu nekk président bu Sénégal force spéciale bu Sénégal ki ko jiite nekk ko jiite ko jegewoon président de la République bu njëkk ba kooku day wax dëgg yàlla président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ko fa jëlee dana xelam dal leneen lañ fa dolli muy du ko yóbbu fu sori muy fële ci Inde ñu marché xool nag ba xam li nga xam ne si moom la indi ne daf ko bëgg a yóbbu fële ca Cour suprême attaqué décret bi ndax dana ci am ndam wala déet mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje beneen yoon ci beneen jàngat leen ñaan na ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yi ko partage ak ñeneen ndax njëriñ li gën a mën a yaatu jaa ngeen jëf mbokk yi